waaw man dama ni waxuma ni ay bulletin nul am na dama ni situation pièce d'identité yi maanaam carte d'identité yi nga xamante ni état dafa xaar ba élection jot mu génne leen au niveau du département de Kër Massar loolu dafa nekkoon benn jafe-jafe ci ñun ndaxte pendant que ñeneen ñi doon campagne pour ut ñu leen votel ñun dañoo obligé woon di wax nit ñi pour ñu dem retirer seen carte d'identité yemuñu ci leen campagne ndax état communiqué wul suffisamment ci loolu waxul benn yoon ni tey carte d'identité yi daf ko génnewaat dañu xëy rek dégg ni carte d'identité génn na ñu dem vérifier effectivement loolu am donc loolu à notre avis insuffisance la maintenant par rapport au recours nous n'allons pas en faire duñ def recours nous li ñu résultat yi li ñu jox doy nañ ñu c'est notre première participation donc ça nous suffit maintenant à cette situation quand même état war na xoolaat ñi nga xamante ne nii dañu génn àddina te mu defal leen ay carte d'identité ndax am na ñu bëri ñu génn àddina seen carte d'identité ñu génnewaat ka donc loolu mën na nekk ay lacunes mën na nekk aussi faille ci processus bi te damay faral di wax ne bu ñu moderniser woon état civil ba képp ku génn àddina automatiquement ñu xam ne diwkat génn àddina certificat de genre de mort bi nga yóbbu ko ci mairie bi ñu defal ko certificat d'inhumation ensuite waa këram ut certificat de décès loolu ñu jël ko yóbbu ko au niveau du fichier pour ñu defal ko radiation loolu bu amoon xëy na problème yi yëpp duñ ko am donc nañu moderniser waat état civil. waaw mënuma mesurer impact bi en tout cas man de manière concrète li ma gis avant les élections au moment où ñu distribuer pièces d'identité yi ndax dañu woote woon que pour que ñiy dem élection yi am fa ay représentants man samay représentants ñoo ma signalé ay nit ñu génn àddina te ñu gis fa seen i pièces d'identité ñu gis fa seen i pièces d'identité ci commission de distribution des pièces d'identité en tout cas ñun gis nañ taux de participation bi ngand na loolu c'est bien peut-être je sais pas mais l'État sûrement va évaluer tout ça en tout cas moi je suis pas au courant de transfert parce que man defuma transfert ndax aw ma sax moyen transfert d'électeur pour man bu ñuy wax transfert xëy na ñi nga xamante ñoo nekk au cœur ñi am appareil ñoo mën a def transfert par exemple benn autorité mën na def transfert mais un candidat indépendant je pense pas que candidat indépendant am moyen wu def transfert d'électeur maintenant transfert d'électeur moom en tout état de choses bi pour man baaxul parce que sama gis-gis bu gàtt commune bu nekk yaa war a fal sa maire mais bu fekkee commune bi dañu nangu ñeneen ñëw di ko fal seen maire loolu day fausser le jeu képp ku gis nag kuy def transfert da nga war a ñëw décrier loolu waroo toog di xaar ba affaire bi am nga soog ko wax mais da nga ko war automatiquement nga dénoncer ko ñu xam ne diw def na transfert d'électeur au niveau communal am nañ Yeumbeul Sud am nañ 2 sièges Jaxaay am nañ benn siège Yeumbeul Nord am nañ benn siège maintenant au niveau départemental am nañ 2 sièges Yewwi moo gagné donc c'est normal ñu liggéey ak ñoom mais liggéey bi fa fu muy yem ndax ñoom ñoo gagné da ngeen di bàyyi ñoom ñu am latitude liggéeyal seen bopp loolu tamit c'est important ku gagné da nga war a liggéeyal. Je pense que 2 questions là la première mooy pourquoi tout le temps may favoriser les femmes jigéen parce que jigéen la c'est la réponse tout simplement jigéen laa te dama nekk zone boo xamante ni xëy na jigéen ñi fi nekk ay jàmbaar lañ mais amuñu doole muy la banlieue mu nekk zone bu ten jigéen ñi dañuy teel a xëy di guddee wàcc mais amuñu ku leen jàppale donc looloo tax man sama combat yëpp je suis pas féministe hein ou bien même je peux l'être mais sama combat yëpp dama koy axer sur les femmes et les jeunes xam naa da nga fàtte mais jeunes yi ak femmes yi moom laay gën a parce que ñaar ñooñu dañ nekk ay nit ñoom te boo leen jàppalee société bi yëpp ngay dimbale. maintenant la deuxième question ci biir question bi mooy pourquoi man ma dem seul waaw c'est un choix et c'est de l'audace parce que man ragaluma perte politiciens yi am nañu dañuy ragal perte xëy na moo tax ñuy dem di bootu ci kenn mais aussi nga dem natt sa bopp comme je dis su ma mee 5 voix sax ma xam ne 5 voix la ma waa Yeumbeul yéene su ma mee 20 voix ma xam ne département de Kër Massar 20 voix lañ ma yéene ça me permettra ma redoubler d'effort dama gëm ni nit ki da nga am courage nit da nga am audace gis nga nit ki boo amul courage amoo audace doo avancer il faut de l'audace il faut du courage maintenant loo am nga jël parce que nag politique bi moom jàpp naa ne kenn moomu ko te kenn dàqale wu ma fi aussi programme donc pourquoi jigéen ñi lajj je pense que dans le département de Kër Massar amoon nañ ay candidates quand même pour man lajjuñu parce qu'elles ont osé parce que dem ba nekk tête de liste c'est pas évident situation bi ñu nekk nii jigéen bu nekk génn taxaw nekk tête de liste du lu yomb amuñu non maintenant y a la départementalisation
dañu tas am na Pikine département de Pikine am na département de Keur Massar léegi tey Sam Notaire bi ak Fat Bintou yëpp département de Pikine lañ bokkoon je pense que pour le département de Keur Massar c'est la première fois élection di fi am donc mënuñu mesurer wu par rapport à Pikine maintenant xëy na jigéen ñi ñoo pareegul rek pour jiite on n'est pas encore prête. Dernière question. Maintenant pour les législatives ñu ngi nekk en cuisine interne hein, parce que aussi processus bi jeexagul carrément recours yi sax terminé gul ndax sama sœur mi ngi ak Massa ne day def recours par conséquent processus bi jeexagul mais dès que ñu terminer loolu ñu fermer la page des locales dañ projeté wu dans les législatives inchallah est-ce que dañuy dem seul est-ce que dañuy ànd ak nit toujours le consensus du man maay décider dañuy toog waxtaan bu ñu décider ni dañu war a dem seul pourquoi pas man j'ai pas peur d'aller seul ah man ragaluma dem man kese ragaluma it nit ku ma accompagner su ma amee ñu ma àndal baax na su ma amul tamit mën naa demal sama bopp lu ma am jël.